أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci Mbàkke fii ci kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar di ñaanal baax a baax Serigne Talla moom Serigne Modou Abdoulaye suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko di siyaar baax tey ñaanal mboolem njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar gépp rek xam ngeen ne boobu ba léegi ñu ngi ci buntu kër yi ñu ñëw fii nag taxaw ak jëwriñ joo xam ne ñëpp min nañ ko muy Serigne Sidi Diop Touba Allemagne TV maa xam ne mooy DG Touba Allemagne TV waaye nekk Allemagne PDG nekk Allemagne dafa liggéey bu am solo waaye tamit nekk jàmbaar lool ci kër Serigne bi tamit Serigne Sidi ginnaaw buñ ko jaalee Serigne bi nga xam ne moo fi jógee ndax Serigne bi moom képp koy Baye Fall di jëf ci yoon wi rek war nañ la koo jaalee nga ànd ak sa Serigne dem ci Serigne bi ñu teewaat fii nag ngir fas yéene waxtaan ak yow ay kàddu yoo xamante ni di nga ko mën a sànni rek lu jëm ci mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan Serigne Sidi asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum ñëpp ñu ñuy déglu ci àdduna si ci diaspora bi ak ci Sénégal ñu tàmbalee wax ji di ci ziare Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey biñ ci jógee ñu ziare kii fi maam Cheikh Ibra Fall tey di Serigne Amdi Modou Mbenda moo fi maam Cheikh Ibra Fall tey ñu ngi koy ziare di ko ñaanal yan bi woyof di ñaan maam Cheikh Ibra Fall taxawu ko buñ paree ci loolu tam ki fi jóge di jàmbaar ko ku déggu turam xam ne jàmbaar dem na jàmbaar joo xam ne maa ngi xool seen télé bi di xool yeneen télé yi di gis fa mu tàmbalee ba fi mu eggale yoon wi te lépp du dara lu dul laxasaay ak liggéeyal maamam ja maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Cheikh Dieumb Fall yal na yàlla yokki leeram yal na dajeeg maamam maam Cheikh Ibrahima Fall ca àjjana firdaws waaw bu loolu wéyee nag lii ñu fi indi tey mooy ñaan gi waaye ci ñaan gi dañ cee ñambaas li nga xam ne dafa war képp kuy taalibe li ñu def mooy ànd ak ki nga xam ne mooy sunu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall dem yees lu jiwaat nga ñoo dem yees lu jiwaat parce que ab taalibe dafa war a am njiit am jëwrin muy sëriñam noonu lañ def ànd ak ki nga xam ne mooy sunub sëriñ dem ca ki nga xam ne moom la fi yàlla dogal mu fi maam Cheikh Ibra Fall ñu yeeslu fa parce que lu ñuy def nag ak lu ñu teg ci loxol nit tam ci loxol maam Cheikh Ibra lañ ko def fu ko kooka def ñun suñu yoon nekku ci ñun ay taalibe lañ dañuy jël sunu lépp sunu ñaq sunu doole ak sunu lépp teg ko ci loxol maam Cheikh Ibra Fall ni ko sun maam ya defoon parce que ku ci nekk ci ñun ñii man ngaa wëri fu say maam jóge woon ñun ñii di yow sa maam di sama maam di maami sëñ baaba mii ak sëñ gay di maami ñëpp dañoo bàyyi seen lépp topp maam Cheikh Ibra Fall kon ñun bu ñuy gor tey dañoo war kuñ joxoñ ne mooy maam Cheikh Ibra ñu bàyyi suñ lépp topp ko ndax li ñuy def lépp ci loxol maam Cheikh Ibra Fall lañ ko teg waaw kal taxoon daal suñuy maam gàddaay mooy maam Cheikh Ibra Fall sunu lépp tam tey ak ëllëg mooy maam Cheikh Ibra Fall loolu daal moo ñu indi fii tey ñu di sant ñëpp nag waaw dem yeesu mu mel ni Serigne Sidi sëñ bi dàggiwaat na pas-pas yi waxaat ne ñi ngi doog a tàmbaliwaat ndax moom nee na maam Cheikh Ibra Fall rek lay dàgg kon mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy taalibe sëriñ bi am na nu ñu war a mën a takkoowaat laxasaaywaat ngir fas yéene liggéey bi nga xamante ni moom la Serigne Talla nekk nii ba tey jii nii mu yeesalaat pas-pasam ñu ànd ceeg moom waaw ñun loolu rek ñu war ab taalibe moom ab Baay Faal surtout du wàcc daa war fu mu nekk takk laxasaayam di waaj ndax ndigal mën naa ñëw fu ne waxtu wu ne bu ndigal jibee rek ñu nekk ci loolu la ñu sëñ bi wax tey te moom la ñu wanit jiitu dox ak tànkam nangoo toppe boo nangoo toppe rek ñëpp dinañ la topp tey yoon wi noonu la doxe ki fi nekkal maam Cheikh daal dajale na njaboot gi nga xam ne ñooy waa kër Ndar Fall waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar yóbbu leen teg leen ci loxol maam Cheikh Ibra Fall te loolooy li ko war li ci des nag ci ñun ñii la nañ takk laxasaay fu ndigal jóge kenn bañ ñu cee man te ku nekk am na lu mu man kookee la mu man na jël la ca gën mu jox ko maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall tegal ko loxol sëñ Touba teg ko fi mu ko war a teg loolu daal mooy mbir anta rabbi wa budani bi widadi
anta